mbokk internet di ziar naa leen ba yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ak yéen ci deuxième partie histoire xale bu jigéen bi démb maa ngi yemoon bi nga xamee ne xale bi nee na ko demal nga summi sa yére yu weex yi xale bi accusé ko ne da koy siis ci añ bi ba jëkkëru tantam bi jàpp ko tëj ko ci toilette di doonte am na témoin bu fa nekkoon ne ko pourtant siisu ko de daf ne ko rek demal summi sa yére yu weex yi bala mu tilim teewul jëkkëru tantam bi daal comme ku am haine envers elle daal di koy tëj ci douche bi dóor ko ba yaramam bi yëpp dagg nee na nag bi mu génnee mu ne tey moom day daw dem yoonam ndax yërëm na tante ji mais tante ji daal liñ koy mbugal tante ji lijjantiwu ko kon day daw dem mais finalement gan gi moo ko téye ne ko déedéet noppil di ko nax ba mu daal di noppi nee na après ci la ko gan gi ne sa tante sax bu ñëwee bu ko wax amul problème loo gis rek dina jeex nee na noonu mujj gi saa yuy tëdd gan gi wutal ko frottel ko ndigg bi daal di ko ci diwal karité nee na ba cicatrice si wér mais nee na ba léegi ndigg ginnaawam bi soo ko xoolee di nga gis tul yi mu am cicatrice yi mu def daal mel ni lu tul nekk ci yaramam bi ndax fil bi nga xam ne moom la ko jëkkëru tantam bi doon dóoree jour boobu nee na mbokku internet di mu foog ne fa la yem tante ji moom lijjantiwu ko mais au moins mayoon na ko jàmm mais nee na après bi loolu weesoo mujj gi jëkkëru tantam bi li mu xewal mooy di ko kalaame ak tante ji su tante ji jaay jee ba wàcc gudd rek nee na jëkkëru tante bi daan ne ko diw de tey lii ak lii la yendoo nekk def ci kër gi yónni naa ko mu bañ sant naa ko lii mu bañ nee na jour boobu nag bi ko jëkkëru tante ji kalaameeg tante ji waxul dara tante ji daal daa bàyyi ba guddi fekk ko fa mu tëdd te nee na tante ji nit ku am yaram la rek nee na tante ji ñëw toog ci biiram bi tante ji di ko dóor ay kurfeñ moom it di ko dóor naan ko waa su ma génnee da ngay nekk ci kër gi di def lu la neex dañ lay yónni ngay bañ te nee na lépp ay sos la moom ñamewul sax jëkkëru tantam bi ba kooku di ko yónni muy bañ nee na tante ji jour boobu daka dóor ba nooyeem gi aju mu xëm ci saasi mu mel ni kuy fatt rek nee na tante ji nag daa di tiit bi tante ji tiitee daa di daw wuti ndox ñëw di ko xëpp nee na waaye jëkkëru tantam ji fa mu toog ba tey jógu fa attewu ko sax nee na tante ji ko wis ndox ba mu ximmaliku tante ji di ko doog a bàyyi imaginel ku am yaram toog ci biiru xale ba pare di ko kurfeñ mbokku internet yi nee na loolu weesu mu continuer waat dëkkee na mu dëkkee maçon yi moom su xëyee seen root amul arrêt day root rek nee na mbokku internet yi ba benn bis yàlla nattu ko mu yónni kenn ci xale yi xale bi nangu waaye nee na xale bi ba mu nangoo nekkati xale bi nangub saay-saay la nangu maanaam ceeb la doon togg mu yónni xale bi ceeb ne ko dem diw doo ma jëndali ceeb nee na xale bi nangu mu kontaan jàpp ne tey xale bi nangu na nee na xale bi jël xaalisu ceeb bi dem ba ca bitig ba daa di jënd ceeb nee na ba xale bi jëndee ceeb ndekete xale bi yëfi reewande la def daa di bëtt mbuusu ceeb bi tuur ceeb bi ba mu jeex tàkk ci yoon bi ñëw ne ko ceeb bi tuur naa ko nee na papay jiitleem bi daan ne ko ceeb bi tuur nga ko mu ne waa nee na papay jiitleem bi ne ko waaw yaa ko tey ndax lu tax nga ko yónni mënoon ngaa demal sa bopp nee na papay jiitleem bi jàppati ko foofu ndax ceeb bi tuuru dóor ko ba muy bëgg a dee boobu tante ji jaay na nee na papa jiitleem bi ne ko nag léegi di nga dugg ci koñ bi wala ci dëkk bi foo mën a dëmmee ceeb di nga indi ceeb wala tey ma rey la nee na mu daal di daw génn kër gi bi mu génnee kër gi nee na mu dem yàlla dafa defoon dafa bokkoon ci benn daayira mbokku internet yi nee na ba mu bokkee ci daayira bi xelal ko ci ki nga xam ne moo jiite daayira bi rek nee na mu daw foofu bi mu dawee mu topp kooku di ko ñaan nee na ba mu yàgg kooku yërëm ko ne ko waa baax na xaaral ma may la ceeb nee na kooku yëkkati ceeb daal di koy may nee na mbokku internet yi mu indi ceeb bi nee na bi mu indee ceeb bi nee na jëkkëru tante bi ne ko foo jëlee ceeb nee na mu ne ko yaa waxoon bu ma duggaat ci kër gi te indiwuma ceeb bu ñu suur nee na jëkkëru tante ji ne ko waaw kon dankaa cagatu ji nee na jëkkëru tante ji jàpp ko di mbéjati foo jëlee ceeb bi caga nga foo jëlee te moo ne ko woon bul duggaat ci kër gi te indee ceeb de nee na mujj gi mu ne ko suñu meeru daayira bi moo ma ko may parce que yow yaa ne ma bu ma duggaat ci kër gi te indiwuma ceeb looloo tax nee na ci la ko jëkkëru tante ji doog a bàyyee mbéjati yi mu ko doon mbéjati ma ne ko mbokku internet yi xale bii nag dund na safara yéen nee na loolu weesu mu continuer mëninam maçon yi ku soxla root mu dem rootal la su wàccee dooga taal añ nee na mbokku internet yi sànce yi nekk ginnaawu seeraas bu Cees
mun naa waat ne kër ya fa nekk yépp moom moo leen rootal ci xale nee na kër yim fa rootalul de bariwul xanaa ñi nga xam ne dañoo am doole bi ñuy ñëw dañoo xëcc robinet ba pare dooga ñëw waaye ñi nga xamante ne dañoo doon sànce di root nee na mun na waat ne sànce yi nekk ginnaaw seeraasu Cees yépp moom xale bi moo ko yenu ci boppam jukki ko ca teen ba rootal ko maçon yi ba pare tantaam ak jëkkëru tantaam di encaissé xaalis bi dërëm mosu ko cee am nee na du léttu du sol yére yu baax foo ko fekk bopp bi mu ngi cukkaaral moom daal lenn lañ koy doyee su maçon yi manqué ndox ñu ne ko daggal añ bi nga dem rootali maçon yi su daggee añ bi rootali maçon yi donte 4 heures la wàcc root 4 heures lay sóor añ bi bu ko defee añ bi pare ñu yàq 5 heures ñu daal di añ waaye moom daal kenn du ko awu ci añ bi kenn du ko awu ci root mi mooy root nee na nag fu ko maçon yi mënti fekk muy def buñ ko fekkoon muy rosi di wëlbati jëni sax maçon yi ne ko ndox mi jeex na nee na jëkkër tante bi daan ko jugal parce que xaalis bi mu dem rooti fa lay arrêté togg mi ba wàcc rootal maçon yi doog a ñëw eggale añ bi su añ bi doon pare 17 heures sax baax na ñoom l'essentiel na rooti rek maçon yi fay leen ñu jël nee na mbokku internautes yi mujj gi waa koñ ba nag jaaxle daan ne waaye xale bii moom est-ce que couple bi ñoo ko jur xale bi li muy daj metti na de nee na waaye kenn mënul woon a xam ne couple bi juru ko ndax lu tax dañoo muus bay bëgg a dee seen sant lañ ko jox dañoo jël seen sant ñoom maanaam tantaam bi santu jëkkëram bi la ko jox ca koñ ba di ko woowee noonu ba ñëpp jàpp ne kon moom ak jëkkëram ji ñoo ko jur nee na kenn mënul imaginer loolu waaye nee na parfois ñenn ñi daan ne ñii de néeg nañu jur doom bu jigéen di ko toroxalee nii am ñu naan non ñii koy juruñu ko mais amuñu ci assez de preuve parce que suñ koy woo turam dañ koy dàqantalee santu jëkkëru tantaam bi mbokku internautes yi nee na mu sonn bay bëgg a dee mbokku internautes yi nee na benn bis jëkkëru tantaam bi génn fekk moom xëy na def na quotidien wam li mu tàmma def rootali maçon it bu añ amee mu togg su paree taaj après def liggéeyu kër gi yépp nee na jëkkëru tànta ji daa génnoon jëkkëru tànta ji génn ba côté gée nee na jëkkëru tànta ji ñibbisi indaale ndawal nee na ba mu ñibbisee indaale ndawal nee na jëkkëru tànta ji fekk fa mu tëdd ne ko diw mu ne naam nee na jëkkëru tànta ji ne ko jógal toggu reer nee na mu jóg tàmmu ñu toggu reer mais jour boobu dem na xam naa fa mu dem xéewal am fa ñu may ko fa ndawal mu indaale ñëw ay côté gée nee na jëkkëru tànta ji ne ko jógal toggu reer nee na mu jóg jubali ca waañ ba fekk matt mi jeex nee na mu ñëw mu ne tànta ji ak jëkkëru tàntaam xam nga après gée moom day fekk tàntaam wàcc nee na mu ñëw mu ne leen matt bi de jeex na nee na jëkkëru tàntaam bi ak tàntaam bi ne ko taxanil nee na mu ne heure bi dama ñame àll bi mbokku internautes di image leen après gée daanaka 21 heures nga ne xale bu jigéen na dugg ci àll nee na ñu ne ko taxanil nee na mu def kaf ñu def dëgg jëkkëru tànta bi gàddu torsu tànta jaa ngi toog jëkkëru tànta ji gàddu torsu jox ko torsu bi ne ko acca dugal ci àll bi nga taxan sañta bañ mbokku internautes yi nee na mu dugg ci àll bi nee na àll bi dafa lëndëm crise te nag ku ne xam na ne ñi dëkk Thiès ginnaaw Seras des années avant 2010 moom àll la woon moom ay sàncee fa amoon moom xanaa léegi la tane nee na mu gàddu torsu bi dugg ci biir àll bi di taxan nee na am na fa benn teen boo xam ne dafa màbb ci côté teen boobu la doon taxanee yor torsu bi nee na affaire yaa ngi lëndëm lumière torsam bi rek ngay tiit moom xam naa ne nee na jaan munoon na ko faa mat munoon nañ ko faa jommal lépp munoon na ko faa dal waaye nit ñi sax ñoo koy ragal parce que gis xale bu jigéen boobu à son âge heure boobu nekk ci wetu teenu guddi di taxan nit ñi duñ ko ñame sax loolu moom même agresseur sax bu la seenoon du la agressé danaan kii du nit nee na mu ne fa di taxan nee na mbokku internautes di mi ngi ragal waaye yàlla dimbali ko rek comme sañta bañ su demee indiwul matt tey ñu rey ko 21 heures muy ne fa di wër ay matt ba presque 22 heures fa la ko fekk mu doog a am lu mu mën a toggee reer te ku ne xam na ne ndawal toggam day jël matt ne mu doog a am lu mu ko toggee nee na mu yenu ko ñëw bi mu ñëwee encore mu nekkati ca boyal ba xamba ndawal bu ñu taal 22 heures kan lay pare nee na mu nekk fa ak togg mi ak saxaar si ñoom ñu nga tëdd rek di xaar lekk gi pare ñu lekk ba suur ñoom sax ñoo ko ci ëppale mbokku internautes yi nee na nag wax dëgg fa yàlla xam nga du ñàkk soo yenoo matt mi di ñibbi am ñoo dajeel ñu xam ne yow mii dangaa taxani woon ci guddi gi ñu ne waa koñ bi nag commencé waat di waxati
naan waa yéen xale bii moom parent wa mi néeg nañu de démb heure bi ma ko seen mu yenu matt billaay nee na ñëpp di waxati nee na waaye ndeysaan képp ku ko woo rek ne ko yow ñuy ñoo la jur nee na mu daan ne waaw ndax ragal parce que tey jii su waxee ne juru ñu ko ñu ray ko mbokk internautes yi coono boobu jeex mu ne dootul dundaat coono boobu nee na guddi ga mu duggee ci àll bi di taxani mat nee na guddi googu bokk na ci guddi yoo xam ne du ko fàtte mukk ba ilaa yow mi diin parce que jour boobu tiit gi mu sentir ak xale bu jigéen yow cundum nga yor torsu di mel ni jinne nekk ci biir àll ak wetu teen boo xam ne dafa màbb nga ne fa di taxañ parce que fa la matt mi ëppee woon nee na loolu ba keroog muy sàngoo suuf du ko fàtte comme yàlla muccal na ko ci nee na loolu passé mu continuer quotidien wam xëy rootal maçon yi taal añ heure bu paree baax na nee na mu foogati fa lay yem nee na xam nga wax na leen ci première partie bi tantaam bi amoon na doom bu jigéen boo xam ne dafa teel a sëy nee na doom bu tantaam boobu fa muy sëy mu am fa ay seex nee na bi mu amee ay seex mu ñëw xam nga boo amee ay seex en général lañ naa la demal sa kër yaay nga dijjali nee na doomu tantaam bi ñëw indaale seexami mbokku internautes yi nee na ba doomu tantaam bi ñëwee indaale seexami ne yàlla dikk na comme ñëw naa fekk naa fi kii mooy mbaamu kër gi lépp moo koy def samay doom tamit na ma leen sangal nee na doomu tantaam bi bu xëyee ni ko diw sangal ma seex yi nee na sañ ta bañ mu sangi loolu yokkuwaat ci liggéeyam nee na bu sangee seex yi ba pare nee na doogu jublu ci bale ëttam defar li muy defar préparel xale yi ñu jàngi maçon yi neeti ko kaay root mu dem root mu pare gàddu leketam dem marché ñëwaat taal añ bu waree fóot boole fóot maak togguma nee na doyatu ca yaayu seex yi ni ko maanaam doomu tantaam bi ni ko seex yi dëgër nañu dama war di ànd ak ñoom di yelwaani léegi su may yelwaani dag may bootal kenn ma boot kenn ñu dem yelwaani nee na mbokk internautes di sañ ta bañ su xëyee balaa ñoo dem di yelwaani mu def liggéeyu kër ga bu dee année scolaire la mu préparel xale yi ñuy jàngi maçon yi ñëw parce que booba dem nañu ba maçon yi ku soxla root rek boo laajee sànce bee ku lay rootal ñu ne la dugal kër gee xale bi mooy rootalaate nee na balaa pare liggéeyu kër ga te nee na du ndekki de ndekki moom boole wuñ ko mujj gi ci quotidien moom boole wuñ ko ci sax nee na maçon yi ne jameet ñëw ñun tamit de dañoo am sànce fii ñu ne ñu xale bi mooy rootalaate nee na jëkkëru tantam bi ne ko demal nee na mu rootal maçon yi ba wàcc nee na su wàccee dem maase xel ga nduggi taal ba ca digg ba nee na yaayu seexi ne ko nañ dem yelwaani mu dagg togg gi dem ànd ak yaayu seexi boot benn seex bi yaayu seexi boot benn bi nee na ñu yelwaani ba 2 heures bu ñu yelwaani jee ba 2 heures ñu ñibbisi nee na yaayu seexi moom bu egsee rek lal basangam tëdd di noppaloo ki doomam moom mu duggaat ci waañ bi enchaîné di eggale añ bi ma ne ko ca ey waay ndeyu sama ey waay ndew sama ma ne ko ca cey ñii nag ñoo néeg ñii néeg nañu de nee na mbokku internet di mu dëkkee noonu nee na saw lalam bi nag ndeysaan arrêté wul nee na mujj gi tante ji di ko jox ay garab ba mu yàgg tante ji jàpp ci loxoom yóbbu ko ci benn meer nee na meer bi xool ko daan ne ko kii de dafa amee rab bi moo koy sawloo nee na après meer bi may leen ay garab mook tante ji nee na mu continuer di naan garab bi waaye nee na ba tey saw mi arrêté wul nee na njàngum arab ma moom daa mujjee yàqu ndax lu tax mu mujjee yàqu ndax nee na doon na rëcc parfois mu dem jàngi waaye xam nga liñ ko yen yëpp mënu la ànd ak dem di jàngi nee na ndeysaan fekk na commencé naa dëgër nee na am benn waay bu ko gis nag daal di koy ràññee waa ji bëggal ko boppam nee na mujj gi waa ji di ko gis temps en temps mu gàddu àlluwaam dem jàngi temps en temps waa ji du ko gis mu jàngi nee na waa ji di laajte xam naa dafa dem ci borom daara ji nee na borom daara ji ne ko kii de njàngam mi moom la yàlla xam doy na bu tayee mu ñëw bu subaa du ñëw beneen bi aussi ba ko jëkkëru tantaam bi gëjee fayal kenn xamul kañ la sëriñ bi sax xamul ne jëkkëru tantaam dane ba ko papaam ji gëjee fayal kenn xamul kan la nee na ndeysaan benn jour mu dem di rootali maçon yi waa ji gis ko waa ji ne ko diw mu ne naam nee na waa ji ne ko saa yoo mënee jàngi demal jàngi man dinaa la fayal daara ji nee na mu ne waa nee na mujj gi muy jàngi waa ji di ko fayal daara ji muy jàngi waa ji di ko fayal daara ji léegi xam nga bu fay bi normalé duñu taseeg oustaz yi mukk ba oustaz bi laaj leen fay bi léegi nag
nee na tantam bi ak jëkkëru tantam bi dem ba soupçonné yaa quelque chose parce que oustaz yi musuleena mayee nii batma ci fay bi nee na ñu daal di enquête ba xam ne waa ji moo koy fayal nee na mbokku internet bi ñu xamee ne waa ji moo koy fayal nee na boole wuñ ci wax tantam bi daal daa xëy jaayi ay banaanaam bu guddi jëkkëram ji tamit ñëw jëkkëram ji moom naka jekk amul paltu amul place moom bu xëyee poonam lay tuxi teg ay ataayaam di ko surveiller ko dóor nee na jour boobu nag jëkkëru tante ji daa xaar ba tante ji wàcc nee na mbokku internet di tante ji ak jëkkëru tante ji jàpp ko ci guddi gi di ko sot di ko dóor ku dóor ba pare rek jox sa moroom nee na ku ci nekk ci ñoom naan ngay dem góor di la fayal xam nga affaire yu yàq der ngay def di nii mooy indi cagatu nee na ñu dóor ko dóor ci guddi gi ñoom ñaar nee na imagineel tantam ni mu amee yaram ak jëkkëru tantam ñu mot ñaari nit góor ak jigéen nee na ñu jàpp ko ci guddi gi dóor ko ba yaramam bi ne waale nee na mujj gi ndeysaan après bi mu gisaatee waaji mu ne waaji déet arrêteel fay bi démb tuuti ma dee sama tantak sama yaay ak sama papa dañ maa dóor ba may bëgg a dee parce que ndeysaan moom bëggul nit ñi xam ne ñii duñu ay waajuram nee na mujj gi waajooju daal di bàyyi nee na jëkkëru tantam bi naan ko kii de xaw ma dalaa bëgg ba naan dalay fayal waaye bu soobee yàlla duñ la ko may nee na mbokku internet di nag mu seetlu benn affaire à part kooku am na keneen ku ñëwaat bëgg ko nee na jëkkëru tantam bi ne ko duñ la ko may kenn du la ko may nee na mujj gi ku ko bëgg te nag malgré coono yooyu muy sonn ak situation yu muy dund du sol yére yu baax du leetu nee na noonu la amee sensu góor gis ko rek bëgg ko ndeysaan nee na waaye ku ñëw ca kër ga wax ko waxi takk rek nee na jëkkëru tantam bi ne ko duñ déedéet mayewuñ ko daal di lay dàq ndax bëgguñu koo maye parce que xam nañ ne mooy seen lépp moo koy def ci kër gi nee na mbokku internet yi parfois mu nekk ñoo xamante ne bëgg na leen bëgg na sëy ak ñoom mais jëkkëru tantam bi danaan kenn mayu la ko te xam nga nit ñi xamuñu ne du papaam bu ko defee ñooñu dem toog nee na mbokku internet yi xol bi jeex tàkk nee na ci biir li jëkkëru tantam bi di dàkk ñi koy bëgg si mbokku internet yi nee na benn bis rek tantam bi tukki bi tantam bi tukkee daal di fanaan mbokku internet di guddi googu mu tëdd néegam te moom xam nga néeg bi muy tëdd benn sër lañ ko fay lalal mu fay tëdd nee na ba guddi jotee mu tëdd néegam nee na moom daal dafa jékki-jékki rek am ku fëgg buntam bi nee na mu tijji nee na fekk avant muy tijji nee na kookan la jëkkëru tantam bi ne ko man la nee na mu ne ko lu xew nee na mu ne ko yow danga may fontoo sama kër ma fëgg nga naan ma lu xew ubbil nee na mu ubbi mbokku internet di nee na ba mu ubbee jëkkëru tantam bi mi ngi la ko yoral xam ngeen pistolet mëkk doom yooyu noonu mëkk doom yu gudd yooyu nga xamante ne nee na jëkkëru tantam bi pistolet yooyu la yor nee na jëkkëru tantam bi dugg si te moom papa lay woowee waaji de waaji yaramam sax du daw nee na jëkkëru tantam bi dugg si nee na mu ne ko waa papa lii nga yor moom rek mu ne ko waaw kay du gis nga lii ma yor nee na mu ne ko waaw nee na jëkkëru tantam bi ne ko li ma la bëgg a def dama la kaa bëgg a def ba pare waaye boo ko nettalee sa yaay nga nettali ko say xarit wala say am di jàmm gis nga pistolet bi moom laa lay dóor nga dee nee na soxna Faatu imaginel nga nekk xale ñu tiimale la mëkk doom xaaja guddi ay presque ay 23h ni la li ma lay waaj a def nii bis boo ko nettalee dama la koy dóor bal nga dee nga nekk xale nee na da ngay tiit nee na mbokku internet di mu tiit mu daan ne jëkkëru tante bi waaw duma ko nettali nee na mbokku internet di jëkkëru tante bi daal di koy jàpp violé ko nee na mbokku internet di violé wu ko benn yoon ci guddi gi de maanaam daka fanaanee violé nee na xam nga jëkkëru tante bi nan lay def su ko violé ba egg day génn néeg bi dem tëddiwaat néegam toogaat ba xelam nekkaat ci nee na day jékki-jékki rek jëkkëru tantam bi dellusiwaat nee na guddi googu daanaka jëkkëru tantam bi violé na ko plus de 5 fois maanaam daal day dem toog tuuti rek dellusiwaat noonu la ko jàppoo nee na mbokku internet di gisa bi mu xëyee la lendemain fa mu tëdd munu faa jóg nee na tànkami di metti nee na poojami nag mel ni daa am lu diis luñ ci yen nee na mu tëdd rek munul jóg nee na mbokku internet di tantam xëy ñibbisi ca voyage am ba ndax dafa fanaan rek benn guddi amaana xew sax la demoon guddee fa fanaan nee na tantam bi mu ñibbisee nee na xanaa yow suñ la bàyyee xale di doom bu jigéen
nga voyager nga ñëw fekk ko mu tëdd xanaa di nga ko boo ko laajee lu ko dal ba pare xanaa di nga vérifier lan moo ko dal waaye nee na déedéet tante ji dafa ñëw rek gis ko mu tëdd munul jóg nee na tante ji ne ko yow lan la nee na mu ne ko dama feebar nee na tante ji ne ko massa pare na ci nee na tante ji indi lu ko garab lijjanti wu ko nee na mu tëdd fa nee na mbokk internet di ñeenti fan mu tëdd fa mu tëdd munul lekk munul def dara tante ji daal bu xëyee ne ko diw taneegoo ba léegi mu ne ba tey feebar bi daf maa jàpp nee na tante ji ne ko massa pare ci nee na mbokk internet yi ba yàlla dogal jëkkëru tantam bi am na ku koy fréquenté nee na kooku fan yooyu yàlla xiir ko ci kër gi nee na kooku gis ne ñeenti fan bu ñëwee fam ko fekk mu tëdd lay tëdd dañ naan diw mu ngi ci néeg bi tëdd rek nee na kooku daan ne waa yéen li ngeen di def nii wóorul kii ñeenti fan a ngi nii ma tegale fi di fi ñëw saa yi ma ñëwee fi mu tëdd lay tëdd ci xale tey ngeen a jël ki yóbbu ko hôpital yaraange dafa gaaw nee na ci la tantam bi ne wax nga dëgg de boobu ba léegi de ba ma jógee voyage ba tey dafa tëdd kon xaaral ma yóbbu ko hôpital nee na kon bu dul woon kii fréquenté jëkkëru tantam bi kon xalaatuñ ko woon a yóbbu hôpital kookoo leen yedd nee na ci la tantam bi décidé ne xaaral ma yóbbu ko ci hôpital sœur yi nekk ci seen wet côté boobu am na hôpital sœur nee na tante ji jàpp ci loxoom daal di koy yóbbu hôpital man violé bim la violé bettuma dóor yim la doon dóor ak en gim la en lu ñor mu dóor da doon préparer terrain bi pour napp la pour bis bu la bëggee violé non ñii ñoo doy waar ci yàlla mboo ko internet yi nee na tante ji yóbbu ko ci sœur yi nee na bi ñu egsee mi ngi tiit nag parce que dafa jàppoon ne sœur bi dina ko xool ba gis ne dañ ko violé mais nee na malheureusement sœur bi xoolu ko ba pare mi ngi doon tiit tamit bu affaire bi éclaté comme jëkkëru tantam bi da koo nappoon ne ko dama lay dóor balu fetel te mu dóor ko balu fetel bi mi ngi naan lii de bu ko sœur bi découvrir tey ma dee mais nee na yàlla def sœur bi xoolul affaire tëddee maanaam sœur bi daf ko jëlal tension wam rek température après bindal ko ay garab daan ne tante ji boo demee dee ko naan xale bu jigéen bi nag foofu mi ngi reproché sœur bi nee na sœur bi mënoon na gën a vérifier ma ne ko déedéet ki feebar yow médecin bi liñ ko wax loolu lay xool amaana tey jii sa tante bi su ñëwoon ne ko xoolal ma ko xale la xoolal ma ndax dañoo egg ci kawam dina la xool mais comme xale nga ñu indi la sa tante indi la rek ne la dangaa feebar moom du xalaat lu ñaaw danaan comme dangaa feebar te sa tante moo la indi sa température lay xool ak sa tension et tout loolu lay xool mais du xalaat ay affaire de viol mais su ko sa tante souligné woon nag dina am droit pour xool la pour xale bi comprendre loolu parce que mi ngi naan sœur bi tamit mënoon naa vérifier loolu sœur bi liñ ko wax rek lay xool parce que boo ñëwee médecin da lay poser ay question lan moo lay metti te amaana ba sa tante excès dani ko moom daal fan yëpp lekkul bopp bi day metti wala yaram bi dafa tàng te comme xale nga mu ne kon na la xoolal température et tout mais loolu la moom nag ndeysaan mu naan sœur bi waroon na xool ba xam ne dañoo egg ci kawam nee na ba ko sœur bi xoolalee loolu bindal ko ay garab jox ko nee na tante ji jàppaat ci loxoom ñu ñibbi nee na kon xam nga tante ji du mës a xam ne dañoo egg ci kawam ndax xooluñu loolu waaye nee na yàlla dimbali na ko nag garab yi bi mu egsee doon ko naan garab yi may na ko ay def na ko calmant daal maanaam yaram bi ni mu doon méttee mel ni lu tas nee na bàyyi na après mu nekkaat en forme mu xaw a tane nee na mbokku internet yi ba nii tante ji xamul ne jëkkëram ji da ko violé wala boog mu xam ko teg ci tànkam mun na koo bañ a xam nag vu que dafa voyagé woon te tante ji dafa sàggan ndax xale bi wax na ko sax nga bàyyi doom bu jigéen ñoo fekk ko mu tëdd munoon ngaa ñaaw njortu mais nga jàpp ne rek dafa sonn dafa feebar mbokku internet di nee na loolu weesu mu continuer waat bi mu tanee ci loolu ba mu naanee garab yi ba tane yàlla dimbali ko nag ndeysaan garab yi ñëw rek def effet mu tane bu baax nee na mu jëlaat routine am maçon yi woowati ko maanaam daal chantier yi moom te dëgg la nit buy def dara képp chantier bu am rek yeneen maçon yi dañ naan la kër gee ñooy rootalaate maçon yu bees yi fa la ñuy ñëw nee na moo tax ginnaaw seeraas kay kër yooyu yëpp moo ko root nee na mu continuer waat mëninam bu xëyee même chose lay def dem marché xel ga nduggi ñëw togg te teewul xale bu ko tooñ su la nee xoo sax jëkkëru tantam bi jàpp dóor ba muy bëgg a dee nee na loolu weesu ndeysaan beneen waay boo xam ne xamul waa ji sax waa ji gis ko rek bëgg ko te nee na waa jooju ndeysaan ku yiw ku kilifawe gis ko rek bëgg ko malgré situation yi ko dal nee na waa ji daal di ñëw ñaan si kooku moom karu ko sax ci mbedd yi di wax ak moom nee na kooku da koo gis bëgg ko laajte ñu ne fii la dëkk
nee na kooku sol yëreem yu baax ñëw ci kër gi daa di taaj jëkkëru tantam bi taaj tantam bi daan ne leen man dey dama bëggoon soxna seen doom ji nag wax dëgg fa yàlla ma gisoon ko rek sama xel mi nekk ci moom ma bëggoon bu fekkee mun ngeen ma koo may ngeen may ma ko nee na jour boobu jëkkëru tantam bi xam naa ci xol bu naqari xam naa danaan kii ak ni mu mel nii ci kër gi yëpp teewul ay nit yu am daraja ñoo koy bëgg nee na jëkkëru tantam ji daan ne ko waa léegi dangay dem ñu waxtaan ak ay mbokkam nee na waa ji ne nee na jëkkëru tantam bi ne waa ndeysaan nee na waa ji daal di jóg dem amaana waa ji sax daf laa gis li ngay dund mu yërëm la rek bëggoon laa takk génne la ci situation yi nee na naka la dem rek nee na jëkkëru tantam ji tiim ko ne ko waaw noppalul ñii di ñëw fii ci kër gi di la ñaan si dañuy sonal seen bopp waaye duñ la ko mësa may ñii nii yow de ñii duñ la may ñii di la ñaan si nii maanaam comme si que jëkkëru tante ji da koo iñaane ñi koy ñaan si ne ko noppalul koo gis nag demal nga bëgganteeg moom musol ay yëreem naan day yiw lu ñëw ci kër gi di la ñaan si waaye duñ la ko mësa may nee na ndeysaan mu noppi rek nee na jëkkëru tantam bi ñàkkal la ko fayda nekkal la ko góor gu am jot di ko maanaam moom xale la de mais jëkkëru tante ji da koy topp di defanteeg moom tiim ko bi waa ji demee waa kenn du la ko may te nee na boobu violé na ko ba pare nee na mbokku internet yi mu noppi rek waxul dara nee na yàlla mu dara tawul bi loolu passé mu continué waat mëninam nee na ba benn bis reer amati ñu jox ko na toogu reer nee na bi muy toogu reer bi moom daal fi mu toog di toogu reer bi rek benn xaritam ñëw fekk ko fa nee na xarit bi daan ne ko waa yow diw nee na mu ne naam nee na xarit bi ne ko yow de maye nañ la nee na mu ne maye nee na xarit bi ne ko waaw dama demoon Daaru Salaam sa kër maam ma fekk fa ñu lay maye te nee na dëgg la dafa am maamam bu dëkk Daaru Salaam fa lañ ko mayee mbokku internet bi ko xarit bi waxee loolu nee na muy weddi xarit bi naan ko yow dangaa yebaate nan lañ may jëlee di ma mayee sama kër maam te man ma toog fii man yëguma ko rek nee na jëkkëru tantam bi xam nga dafa ñàkk fayda am jot rek nee na bëreet ca néegam ñëw fekk ko ca waañ ba di wax na dëgg kay man mii maa la maye naa la nee na mu laaj jëkkëru tantam bi koo ma may nee na jëkkëru tantam bi ne ko diw nee na kiñ ko may nag doomu ndayam la waaye bu dee dëgg neex yàlla musul gisanteeg doomu ndayam boobu mooy maanaam cousin yi nga xamante ne xamante wu leen te loolu dafay am des fois nga am ay cousin yoo xamante ne di nga dem ba màgg doog leen a xam nee na xamul doomu ndayam boobu nee na mbokku internet di loolu neex na ci xol ñu xëy rek donte kiñ la may sa mbokk la mais sëy du noonu bëggoo ko xamoo ko musoo koo gis musoo koo dégg xamoo ko xamoo nu mu mel xamoo nee na rek jëkkëru tantam bi ne ko waaw may naa la ko nga bëgg dim ko sëyal nga bañ dim ko sëyal ngay dund dim ko sëyal ngay dee dim ko sëyal nee na loolu moom c'était en 2010 maanaam lim fi nettali yëpp avant 2010 la maye bi c'est en 2010 kon nga xam ne kon kii jamono ya muy taxani ca àll ba foofu àll la nee na maye bi ci 2010 la nee na mu noppi daa sañ a waxul dara mu noppi nee na mboo ko internet yi ba mu noppee xol bi jeex nag mais lekk moom mënu ko jëkkëru tante bi seetlu ko gis ne bam ko annoncé maye bi ba tey lekkatul naanatul nee na ni ngay xamee ne jëkkëru tante ji dafa ñàkk fayda nee na jëkkëru tante ji dalay xool ba xam lu la naqare di la ci kokkali comme jigéen jëkkëru tante ji day toog ci ëtt bi naan ko dund ak dee di nga sëyi de di koy kokkali ngay dund ngay dee de waa ji di nga ko sëyali ndeysaan nee na mu noppi rek jëkkëru tante ji di ko kokkali mel ni kuy defanteeg moroomam nee na mu boole lu ko neex ak lu ko naqari mu muñ nee na mboo ko internet di waa ji 2010 lañ ko may waa ji ñëwul musu koo yónnee dara musu koo yóbbante 15 ba 2011 te nee na ci début 2010 bi lañ ko may ba ñu dugg ci 2011 man nag je me dis que mi ngi doon yónnee yow yaa ci jotul ni mu def ba ñu may la ko yónnee na ba ñu may la ko te yow xam nga ne sa jëkkëru tante bi dafa bëgg xaalis xam nga ne encaissé na waa ji maanaam yóbbante bi kay ci seen loxo la doon jaar waaye yow yaa ci jotul nee na moom daal gisul la rey waa ji ba 2011 nee na nag mu toog di xalaat mu ne waaye ndaw sama ñu may la koo xam ne mosoo koo gis 2010 la takk ba 2011 du dërëmam du ñaar dërëmam du ñetti dërëmam nii rek loo amoo dara lu dul maye nañ la ci nii rek ndeysaan mbokku internet di
nee na bañ duggee ci 2011 déggul waa ji ba gàmmu 2011 nee na gàmmu 2011 mu xëy rek jëkkëru tante ji ne ko da ngay sëy nee na mu ne sëy bii sëy nag day yomb na nee na jëkkëru tante ji ne ko di nga sëy de nee na tante ji tamit ne ko di nga sëy ça veut dire que li ma wax ñu ngi jot ay yóbbante waa ji parce que ñoom ñaar ñi duñu sëgg fu dara newul lu tax ñu yombalal waa ji yëpp ba ne ko di nga sëy yóbbante waa ji ñoom ñoo ko doon lekk xale bi du gis dara te moom la ñu maye ñi ñoo ñamee àq mbokk internautes yi sañta bañ aussi nee na ndeysaan boobu nag maa gën a dëgër na mu daal di dem ci benn seetkat dajale ba am weccatam dem ci benn seetkat nee na bi mu demee ci benn paa bi seetal ko nee na paa bi xool ne ko yow de affaireu sëy la de nee na paa bi gis ko carrément ne ko waaye sëy bii de di nga ko sëy mu ne nee na paa bi ne ko di nga ko sëy de ndax yow laataa ñu la doon maye dañ laa yeew ba nga ne ngoddu takk la ba nga dëgër dugal la foo xamante ne sañoo wax déedéet di nga sëyi de nee na mu ne paa bi nee na paa bi ne ko waa nee na paa bi tegal ko ci ne ko waaye nag fa ngay sëy tamit di nga fa dund lu metti maanaam bànneex moom doo ko fa am te di nga dem kenn mënu ci dara faaw nga dem nee na amu ci pexe paa bi wax ko loolu mu découragé ñëw toog nee na ñu toog ba bis biñ koy muur mu sëy nee na ñu dem yóbbu ko mu sëy nee na ba pare bi muy sëyi ba tey mi ngi nekk ak jàngoroy sawlal bi nee na soxna Faatu xale bu jigéen buy sawlal nga may ko jëkkër nu muy mel au lieu sax ñu faj ma ba sama sawlal bi deñ waaye déedéet ñu muur ma noonu ak sama jàngoroy sawlal ma dem sëyi waaye nee na boobu comme commencé naa dëgër nee na mu egsi ci waa ji mu ne waa ji man dey damay sawlal sama feebar la bu yàgg faju naa def naa lu ne mais wérul nee na waa ji ne ko amul problème nee na waa ji waxu ko dara ci sawlal yi de waaye nee na sëy ba metti na mbokku internautes yi nee na ba pare tegal la ko ci jëkkër ji fiir ba pare moom dañ ko violé ba mu nekkee xale nee na kon xam nga jëkkër ji du fa fekk dara léegi nag loolu mooy seme doute bi entre moom ak jëkkër ji moo tax dafa fiir mayu ko jàmm te jëkkër ji xamul la réalité ki ko maye di xaabare di wane ne mooy papaam moo ko maye kookoo ko violé jëkkër ji mënul xam loolu léegi nag loolu moo indi fiiraange gu metti diggante moom ak jëkkër ji ba jëkkër ji mayu ko jàmm mbokku internautes yi xale bu jigéen bi nee na mu sonn torop dund fa lu metti torop nee na nag nii à l'heure actuelle sëy bu metti ba lay sëy waa ji fiir ndax li mu fekkul dara ci moom te jëkkëru tantam bee ko jël ba pare en plus feebaru sawlal bi donte waa ji mi ngi koy supporter parfois loolu daal sonal na ko aussi ci sëy bi nee na looloo tax mu daal di koy partager mbokku internautes yi pour ngeen nag jàppale ko ci solution su fekkoon ne yéen la daal nan ngeen di def mbokku internautes yi ba mu juddoo ba tey musul dund ba neex mi ngi dundaat ci sëy bu metti sëy boo xamante ne boo taxawee ci wetu garab sax ñu defa ne góor ngay waxal te lépp lu ko indi mooy viol biñ la viol waa ji fekkul ci yow dara defa ne yow yaa sàgganee sa bopp mbokku internautes yi te ki ko maye di encaissé xaalisam maanaam moom daal sëy ba amu ca dara lépp la ñu encaissé buggan ko waa ji mu dem mu ne woon nag coono ga muy dund ca sëy ba actuellement nii la indi pour ngeen jàppale ko ci conseil mbokku internautes yi ngeen partagé ko doy na waar en tout cas man moom duma wax waaye daal sa jëkkëru tante ji lim la def punition wam weesuwul de punition wam weesuwul wóor na yàlla te sa émission bi bu ko procureur déggee sax mun na kaa woo à tout moment parce que kii nit ku doy waar la sa tante ji moom dafa doy waar moom kenn waxul ay waxam waaye jëkkëram ji man bi nga waxee en yim la en rek laa xamoon ne ci viol la lay mujjee en général nga dëkk góor goo xamante ne du sa papa du sa dara mu en la lu ñor mu dóor lu ñor xoola dóor yi mu koy dóor yi amul dara lu ci jar dóor ay xale yu ndaw nga jàngal leen tappale ñu dem naan daf ma siis te koo xamante ne yow fase nga sax yaayam ñëw ne la daf ma siis nga dóor ko ci ba muy bëgg a dee te préparation terrain viol bi la doon def fóotal ma tiset bi yëre yu weex yi jeex na nga dóor bu la xoolee sax nga dóor moo tax man bi nga ci tegee viol bi rek viol bi bettu ma waaye punition weesuwul de kii li mu def kii mérité wul ñu bàyyi ko nii en liberté parce que kii dañ koo war a punir dafa jàpp xale torturer ko te maltraitance faite aux enfants xam ngeen ne dañ koy tere mook sa tante ji ñëpp ñoo yem waaye jëkkëram ji moom moo gën a doy waar te yées mbokku internautes yi bu ngeen ci amee solution ngeen jàppale xale bu jigéen bi ak sëy ba
ak ni mu nekkee ci sëy ba di sawlal ba léegi ak jëkkër ji ni mu fiiree te lépp jëkkëru tàntaam bi moo koy te émission bi su doon maa yow su jàllee dama koy tegal sama jëkkër mu déglu ma ne ko man mii maa ko dund ba mu xam amaana sa jëkkër ji sax mun naa dem porter sa jëkkëru tànta ji plainte kii assassin la waay na ma yàlla baal te jéggal ma jàpp xale bu ndaw def ko yi xeetu kii yëpp ay ca mi ngi noonu mboo ko yénteeno di bu ngeen ci amee solution ngeen jàppale xale bi tey nag waa niveau 2 ak VIP laay nuyu vraiment histoire am bi triste na te daw yaram ma nuyu rangi niveau 2 ak Ndiasse Diop niveau 2 ma ñëw ci waa VIP Elas Thiam Atlanta Abi Doucouré Pape Ndiaye Abdoulaye Sakho Midza Africa Méridien Fatou Diouf Fatou Ndiaye Fatou Ndiaye Boy Pulo Sow Ngone Ndour Bébé Makhtar Fall Souleymane Thiam Abdoul Camara ba suba inshallah ma nuyu waa niveau 1 Aïcha la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo ñu nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba inshallah ci yeneeni nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info bébé Masata bébé nettali bébé Makhtar Fall ak bébé Mohamed Aydara ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café